bawoon Serigne Makhtar Seck ca Mboro nag bi ñu ko laajee luy xalaatam ci suuf si nga xam ni day yëngu ci réew yi di daaneeli tabax di mabbi étage di def ay jéeye ci doomu aadama yi lu ciy xalaatam lii la ñu tontu woon nee na balaa ñoo xalaat jéeye ji suuf di def ci réew yi ak di ko def ci doomu aadama yi nañu njëkk a xalaat jéeye ji doomu aadama yi di def ci kaw suuf ndax asamaan si nga xam ni benn doomu aadama jotiwu fa kenn mësu faa dégg koñ bu rës kon jéeye ji nit ñi di def ci kaw suuf moo waral suuf di def jéeye waaye ba tey laaj nañ Serigne Makhtar Seck étage yi ak terrasse yi ni ñu bëree ci Sénégal te amul woon bu njëkk lu ciy xalaatam lii la ñu tontu woon Serigne Makhtar Seck nee na étage yi ak terrasse yi li ñuy rafet ku ko romb te gëmoo yàlla mën ngaa dem ba ñee boroom waaye bëri na ci étage ak terrasse yoo xamante ni buñ ci génne woon li ciy àq doomu aadama yi dinañu jaay pàkk ba te du tax boroom matal première partie vidéo bi nag fii la ñu koy yemale abonneel activer cloche de notification bi aimer vidéo bi partager ko te xaar deuxième